أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk yi tey dañoo ñëw ak yéen ci benn démonstration boo xamante ne defoon nañ ko ci benn vidéo junj ko muy démonstration boo xam ne dafay dindi ay def-def wàllu njabar moo xam sexru njabar gu ñu suul la wala njabar gu ñu wékk la wala njabar gu ñu def ci picc la wala njabar gu ñu suul ci bàmmeel la wala njabar gu ñu sëf la wala sax mu nekk boo xamante ne njabar gu ñu suur la maanaam lu ñu taal nga xeeñtu ko la wala mu nekk njabar goo xamante ne sexru rabti la mooy dañ la téye ci wàllu kàttan moom la ñuy wax takk xala wala njabar goo xam ne sexru taatili ziwaaj la maanaam dañoo tënk nit ki moo xam jigéen la wala góor bu dee jigéen la mu ñu téye ko ba mënul am jëkkër ba ku ñëw ba wax rek dem bu dee góor la tamit du mën a téye soxna wala ku mu yor rek mu dem bu ko defee yoon bi ñu koy defee junjoon naa leen ñaari garab mooy garabu xay ak garabu siddéem bu dee siddéem la boo amee juróom-ñaari xob baax na boo amul juróom-ñaari xob boo amee lu ëpp juróom-ñaari xob baax na nga wut ñaari xeeru dënnu bu ñu ko waxee mooy xeeru géej yi xeeru tiimukaay yi nga jël juróom-ñaari xob yi def ko ci diggante ñaari xeer yi nga di ko bomb ba nga xamante ne xob yi mokk na bu noppee ne nga def ko ci leget comme nii ñu def nii comme nii bu dee sungufu xay bi la tamit boo ko amee nga wut xay boo xam ne boo paree nga def ko nii ci benn leget wala nga def ko ci benn ndab leget nag li tax mag ñi daan ko taamoo pour du ci sangoo ay garab dañuy wax ne leget bu dee garab bu ubbeeku la boo ko dee sangoo ni garab bu yomb di lawee lu yomb mooy garab gi nga xam ne ci la lii di sax ni muy soxee rek noonu ngay continuer di dem loolu dégg naa ko ci sëñ Maguette mu wax ko ba tàyyi naan yomb dafay law di jëm kaw moo tax boo ci sangoo garab moom dafay jëm kaw li tax ñu bëri di éviter sangoo ci bool mooy bool gis nga bu daanoo sax da ngay dégg coow li day bëri mooy war a léeg-léeg boo ci sangoo bàyyi rek mu lay indil ay coow yoo xam ne day indi ay musiba kon loolu ñu bëri nañ koy bàyyi xel moo tax secret bu moo nekk leget boo utee sax xay bu bëri nag nga def ko ci ndab boo amee leget baax na boo amul leget nag boo amee beneen ndab baax na bu dee sidéem yi la tamit boo amee sunguf bi baax na boo amee juróom-ñaari xob yi nga defee ko ni ma ko waxee ci diggante ñaari xeer yooyu loolu salafu saalix dañ ko daan jëfandikoo nit ngir tojtal njabar boo paree yoon bii ma lay wax ni saar yi nga ciy jàng léegi dañ ko noté ci kayit pour nga xamante ne comme wax dafa metti te mën ngaa tëbal da nga jàng fatihatul kitab mais boo koy jàng mën nga jege ndab li nii rek tiim ko a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmanir rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin arrahmanir rahiim maliki yawmiddiin iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin ihdinas siraatal mustaqiim siraatal ladiina an'amta alayhim gayril maghduubi alayhim waladdaalliin nga daal def nii tafli fatiha la jàng nga jàng ko juróom-ñaari yoon ba pare nga teg ci ayatul kursi bismillahir rahmanir rahim allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khuzuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man alladhi yashfa'u 'indahu illa bi iznihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم nga def nii nga jàng ko ba muy juróom-ñaari yoon ba pare nga teg ci suratul ixlaas bismillahir rahmanir rahim qul huwa allahu ahadun illahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad nga tafli ca daal di jàng qul a'uuzu bi rabbil falaq bismillahir rahmanir rahim qul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq wa min sharri qaasiqin idha waqab wa min sharri naffaasaati fil uqad wa min sharri haasidin idha hasad juróom-ñaari yoon bismillahir rahmanir rahim qul a'uuzu bi rabbin naas malikin naas ilahin naas min sharril waswaasil khannaas alladi yuwaswisu fi suduri nnaasi min aljinnati wannaas nga jàng ko juróom-ñaari yoon ba pare nga teg ci suratul fiil mooy alam tara bismillahi rrahmani rrahim alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil
فجعلهم كعصف مأكول nga jàng ko juróom-ñaar yoon ba pare nga tekki bismillahi rrahmani rrahim tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maaluhu wa ma kasab sayasla naaran zaata lahab wa imra'atuhu hammalatul hatab fi jiidiha hablum min masad juróom-ñaar yoon nga jàng ëf ko ca ba pare nga tekki aay bi bismillahi rrahmani rrahim wa raddallahu alladhina kafaru bi ghaysihim lam yanalu khayra wa kafa allahu almuminina alqitaala wa kaana allahu qawiyan aziza juróom-ñaar yoon ba pare nga tekki bismillahi arrahmani arrahim wa in yakaadu alladina kafaru la yusliquunaka bi absaarihim lamma samicu zikra wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa illa zikrun lil aalamin nga jàng ko juróom-ñaar yoon même bu dee da nga koy bind tamit saar bu ci nañu bindal ko juróom-ñaar yoon ba pare nga tekki bismillahi arrahmani arrahim أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق juróom-ñaar yoon ba pare nga tekki beneen bi أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة nga jàng ko juróom-ñaar yoon ba pare nga tekki bi بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم juróom-ñaar yoon bu dee da nga koy jàng noonu la bu dee da nga koy bind nañ ko bind loola ba pare nga tekki aay bi nekk suratul mulki karratayni yanqalibu ilayka albasaru xaasi'an wa huwa xasiir karratayni yanqalibu ilayka albasaru xaasi'an wa huwa xasiir nga jàng ko juróom-ñaar yoon ba pare nga tekki ñaan gi bismillah tawakkaltu ala allah la hawla wala quwwata illa billah juróom-ñaar yoon bismillah tawakkaltu ala allah la hawla wala quwwata illa billah nga tafli ci ndox mi juróom-ñaar yoon ba pare nga tekki a'udhu billahi al-azim wa bi wajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytani ar-rajim a'udhu billahi al-azim wa bi wajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytani ar-rajim nga def ko juróom-ñaar yoon ba pare nga tekki bi allahu akbaru kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila juróom-ñaar yoon nga wax bi tamit juróom-ñaar yoon a'udhu billahi minash shaytanir rajim min nafqihi wa nafsihi wa hamzihi a'udhu billahi minash shaytanir rajim min nafqihi wa nafsihi wa hamzihi nga def ko juróom-ñaar yoon ba pare nga teg ci ñaan gi wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wala yazidu zalimina illa xasaara nga jàng ko juróom-ñaar yoon bu dee dañ la koy bindal tam ñu bindal ko juróom-ñaar yoon ba pare nga teg ci ñaan gi allahumma rabban nas ashibil baas wasfi anta saafi la sifaa illa sifaauka sifaan la yughadiru saqama allahumma rabban nas ashibil baas wasfi anta saafi la sifaa illa sifaauka sifaan la yughadiru saqama buñ la koy bindal ñu bind ko juróom-ñaar yoon bu dee dañ koy jàng ñu jàng ko juróom-ñaar ba pare nga bind ci mocc gi nga xam ne moom la yonent bi daan mocce képp koo xam ne dafa amee tawat yu mel noonu nga def nii bismillahi arqiik wallahu yasfiik min kulli daa'in yu'ziik wa min kulli nafsin aw aynin xaasidin allahu yasfiika bismillahi arqiik nga jàng ko juróom-ñaar yoon ba pare nga teg ci bii bismillahi yubriika min kulli daa'in yasfiika wa min sarri xaasidin isaa xasada wa min sarri kulli zi aynin nga def ko juróom-ñaar yoon noonu ngay continuer ba pare nga tëjee ko nag yaa shaafi yaa shaafi yaa shaafi yaa shaafi juróom-ñaar yoon nga ëf ba pare nga julli ci yonent bi salaatu ala nabi booban nga jël ndox moomu nag moo xam bu dee ci siddéem bi nga ko def nag mën nga ci sangu naan juróom-ñaari fan bu fekkente ne nag dañ la ko jàngal ci ndoxu samsam bu la neexee ndoxu samsam rek ba pare nga fas ci li nga bëgg nag ngir saafaraw ndax samsam yonent bi nee ne samsam li ma suri bala samsam bi nga koy naan loo ca ñaan yàlla nangul la ko bu la neexee nga ut sa bitéelu samsam bu bees nga jënd ko wut ko lu ko ci jàngal nii bu paree nag mu yónnee la ko fa nga nekk bu dee bitim réew nga ne bu dee Sénégal nga nekkit nga dem jëli sa butéel jël mën nga ciy raay di ci naan boo amee samsam mën nga ko mélanger ak moom boo amee xay tamit mën nga ko mélanger daa nekk 10 litres samsam rek boo ko jëndee
seerul 10 000 francs lay jër yaakaar naa nga daal ci jàngalu lii wala nga jàngal ko ci sa bopp wala nga bindlu ko wala nga bindal ko sa bopp boo ko mënee nga daal di ko jël boo amee xay def ci boo amee siddéem nga def ci boo xam xob yi la wala sunguf si la loo ci am rek nga def ko ci ndax siddéem garab gu barkeel la boo ko mënul nag boo amee ndoxu sam-sam bi noonu rek fas ci li nga bëgg ñaan ci li nga bëgg saafara yàlla suñu borom dana la ko teggil nga di ko raayo di ci naan yàlla suñu borom dana la ko saafaral bu dee da nga koy naan nag bu dee ndoxu sam-sam bi la di ko raayo bu dee ndoxu sam-sam kese bu la neexee mën nga ko boole xabatu sawda jël ci juróom-ñaari pepp def nii ba pare na nga naan ñaan ci li nga bëgg naan daa di koy raayoo ndax xabatu sawda yonent bi nee ne xabatu sawda sifaun min kulli daa illa saam xabatu sawda dafay saafara bépp tawat ba mu des tawat dee rek la mënul faj waaye leneen loolu daf koy faj kon yii nii bindulu ko boo ko mënee ni ñu ko waxee bu ci ne ñu bind ko juróom-ñaar bu dee mënoo koo bind jàngalu ko bu dee mën nga ko jàngal sa bopp baax na kon nga def ko ak ñu defal la ko ñooyam fa tabarakallahu ku ko defit yàlla na ci yàlla suñu borom defal tawfiq wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu